hada wat taraxa am na yu bind nag faraxa ñaar yëpp ko day dem tarkal andil ñu benn bayit boo xam ne ci wakaana xan day tàmbalee taa تسليم من لي لا يوجه الضرر على الذي به كفاني الغرر andil ñu benn bayit ci wakaana xan boo xam ne day tàmbalee miim miim ملكني الملك والمليك والمالك الذي له التمليك ci xasida Sëriñ Tuubaa yi nga xam yëpp andil ñu ci benn bayit boo xam ne day tàmbalee siin سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي andil ñu benn bayit bu tàmbalee sood sood صل وسلم سرمدا يا الله على نبينا ومن والاه andil ñu benn bayit bu tàmbalee hamza wala i wala u أحمد من على الورى اصطفاه بخلق به اعتلى سواه bayit boobu fan la nekk فتح الفتاح may leer aca andil ñu bayit bu tàmbalee doot do wala di wala du ضم النظام إلى سعي السحاب غدا ولا تردنه يا مذهب الخلل andil ñu bayit boo xam ne day jeexa doot ثم على من حيث مس ذا مرض يقرأ بلا بطء وفاز بالغرض andil ñu bayit boo xam ne Sëriñ Tuubaa day wax ci Omar وبأمير المؤمنين عمرا قني مكرا وشقا وغررا bayit bu Sëriñ Tuubaa di waxee ci Usmaan بحق عثمان أقي النورين وبعلي والد السبطين bayit bu Sëriñ Tuubaa di waxee ci Abubakar وبأبي بكر وعبد الله زدني فضلا ما له تناهي bayit bu Sëriñ Tuubaa di waxee ci saxaaba yëpp saxaaba yi bayit boo xam ne Sëriñ Tuubaa day boole saxaaba yëpp den ci tagg وبالصحابة ثم الأولياء معا والعاملين من الأخبار يا الله bayit boo xam ne Sëriñ Tuubaa aliin lay waxal aliin بحق قائد المجاهدين علي الذي أعان الدين bayit boo xam ne Sëriñ Tuubaa day tagg yoom salaatu alayhi salaam أحمد من على الورى اصطفاه بخلق به اعتلى سواه bayit boo xam ne Sëriñ Tuubaa day wax ci malaaka yi وبالملائكة طرا ثم صفوتهم جبريل ثم بميكائيل